Cheikh Ahmad Bamba créewul lu bees dafa delloo si waat rek ndax bu jaddit la woon revendiquer ko deful lu dul li nga xam ne demoon nañu ba société jullit yu bari fàtte ko ci li nga xam ne ci suñu diine la alquran wax ci yonent bi jàngale ko moom rek la fësalaat génne ko kon ku gëstu ci modèle islamique boo liiree téere bi amul dara loo xam ne dina réer donc lan mooy spécificité bi ci man ci ku yàgg a gëstu ci modèle islamique mooy le Cheikh Ahmad Bamba ban méthodologie la utiliser ci société bu meloon ni suñu bos nga xam ne islam du ma ne daf fi doon doog a dugg waaye am na luñ ci sàggane woon ba mu suulu ban méthodologie la utiliser ba deqilaat loolu ba produire tey le modèle que tout le monde admire muy le modèle mouride foofu la njàngale bi nekk foofu la solos mbir mi nekk parce que néew na rek ñu koy def ci àdduna dëkku jullit yi bëri na société jullit yi bëri na mais moom stratégie bu mu utiliser méthodologie bu mu utiliser ba am lii mu am defe naa dina néew ñu gis ko feneen te njàngale bi nag foofu la war a nekk moo tax j'ai bien apprécié mon ami et frère Matar bi mu posé question ne est-ce que ñun ñi ngi ci loolu fi mu toll nii est-ce que ñun ñi ngi dëgg-dëgg ci loolu questionnement bi dafa am solo parce que souvent su ñuy wax ci ay théorie économique dama naan ñun théorie économique bi ñu war a am modèle politique social économique bi ñu war a am man gisuma ko ci libéralisme intégral gisuma ko ci socialisme intégral gisuma ko ci benn modèle économique mais lu ñu am la lu ñu war a fenk ñun ci suñu biir deqilaat ko ci suñu biir te bañ koy appliquer ci ay sociétés yooyu nekkoon nañ sociétés yu gën a naat yu ëpp doole ci àdduna ba dominer àdduna kon modèle yooyu on les a en nous et defe naa li sëñ bi wax léegi c'est un modèle qu'il faut répliquer sur l'ensemble du territoire. L'ensemble du territoire, tout le monde doit s'approprier ce modèle parce que si ce modèle a pu réussir dans un endroit apparemment hostile ndax Cheikh Ahmad Bamba mi dem Touba moom foofu ay bukkee fa ne woon ak ay gaynde waaye nit newu fa woon tey mu doon la ville qu'elle est devenue defe naa ni suñ ko répliquer Casamance géem a dëkk répliquer ko Fouta répliquer ko feneen léegi Sénégal développé. Je vous remercie.